salaamaaleykum gars yi agsi leen ak jàmm ci suñu chaîne bi di tuto Baba Design bële yoon ñu ngi doon gis logiciel bi di Adobe Indesign dañ doon gis nu ñuy gérer suñu texte ci Adobe Indesign tey nag dañuy gis nu ñuy gérer lii di suñuy image ci Adobe Indesign dinaa leen woon noo leen di importer image bi ci Adobe Indesign dinaa leen woon itam noo leen di créer ay bloc di ci dugal image yi ci Adobe Indesign bu leen fàttee abonné bu leen fàttee bës loxo bu bleu bi bu leen fàttee itam bës sonné bi ndax ngeen mën a jàppale chaîne bi mu développé nañu daje léegi sama machine bu ko defee ma won leen loolu nuñ koy defee. voilà ñu ngi ci logiciel bi di InDesign tey nag dañuy xool nu ñuy gérer image yi ci logiciel bi di Adobe Indesign maanaam dinañ seet lii di bloc graphique bi dinañ seet itam image bi ñuy dugal ci biir bloc graphique bi dinañ xool nu ñuy importer image yi ak nu ñu leen di ajuster ba ñu toog ci biir bloc bi li ñuy njëkk a def mooy créer un nouveau document suñu créer un nouveau document dañuy dem ci fichier buñ demee ci fichier ñu dem ci importer buñ demee ci importer ñu dugg ci document bi nga xam ne fa lañ def suñu image bi man maa ngi ko def biir bureau tuto boo seetloo mi ngi ci biir image donc maa ngi fi am ay image damay jël bu njëkk bi ma cliquer ci ouvrir su ma bësee ci ouvrir da ngay gis ni que image bi day ñëw en aperçu ci wetu curseur bi waaye fii doo ko gis ndax man dafa mel ni dama am problème au niveau de mon enregistrement mais dinaa ko seet mais boo leen ko defee boo leen importer di ngeen gis li ma leen wax léegi da ngeen koy gis en aperçu boo leen ko gisee en aperçu ci biir curseur bi li ngeen def mooy da ngeen di cliquer boo leen cliquer automatiquement da ngay gis ni que image bi day ñëw nekk ci plan de travail bi mooy wane ni que maanaam ñun importer nañu suñu image bi léegi li ngeen seetlu mooy que ni image bi day dépasser carrément suñu plan de travail bi mooy maanaam mën na am résolution wu image bi moo gën a rëy suñu plan de travail bi liñ leen di conseiller mooy maanaam dañuy supprimer ba noppi buñ supprimer image bi ñu reprendre fichier importé dem jël image bi ñu jëloon sànq bës ouvrir dañuy def cliquer glisser dañuy taxaw ci kaw glisser jëm ci suuf maanaam dañ koy wax fii lay tàmbalee ak fii lay jeexee bu ko defee da ngeen di gis ni que maanaam dañuy respecter largeur rek hauteur u image bi duñ ko déformer image bi ni mu war a mel noonu lay mel du soppeeku loolu moo baax ci mbir mi léegi nag da ngeen di seetlu ni que maanaam ci biir InDesign mi ngi ñu créer suñu bloc ba pare boo seetloo suñu biir bloc mi ngi ci dugal image bi léegi boo bëggee déplacer image bi da ngay jël outil sélection bi tudd sélection direct mooy flèche bu weex bi nekk ci suuf flèche bu ñuul bi boo ñëwee ci digg bi boo cliquer da ngay gis day déplacer image bi par rapport ak bloc bi bu ma jëlee flèche noire bi cliquer da ngay gis ni que maanaam déplacer nañ image bi par rapport ak bloc am léegi boo seetloo moom moo ñuy permettre flèche bu weex bi moo ñuy permettre ñu koy déplacer flèche bu noire bi moo ñuy permettre ñu déplacer bloc bi ak image bi en même temps léegi dañuy jël outil bloc rectangulaire pour mën a créer ay bloc yoo xam ne ñun fa la ñuy dugal image yi ñu bëgg a dugal bu ñu tracer forme bi ba noppi da ngay gis ni que forme bi am na benn genre croix ci digg bi benn genre X ci digg bi boo seetloo poignée bloc bi yëpp dafa nekk en surbrillance bleue mooy maanaam lii dañ ko sélectionné buñ demee fichier importer sélectionné benn image bës ouvrir automatiquement da ngay gis image bi day dugg ci biir bloc bi nga xam ne ñun moom la ñu créer mooy maanaam boo leen seetloo dañu sélectionné bloc bi dugg ci fichier importé moo tax mu dugg léegi dañuy supprimer bi ñu créer ñaari bloc suñu créer ñaari bloc da ngay gis ni que maanaam ñun dañuy sélectionné benn bloc bi bàyyi beneen bi léegi bu ñu defee fichier importé ngeen gis lan mooy xew donc bi ci kaw mooy A bi ci suuf mooy B
léegi su ma bëggee dugal image bi ci benn bloc bi nañu jàpp ni bloc B bi lañ koy dugal dañuy dem fichier dem importer jël image bi bës ouvrir da ngay gis ni que image bi day dugg ci biir bloc bi nga xam ne ñun moom la ñu sélectionné donc boo seetloo bloc bi boo ko sélectionné da ngay gis ni que maanaam contour yi day nekk en surbrillance léegi dañuy supprimer image bi nekk ci biir dañuy jël sélection direct mooy flèche bu weex bi ñu sélectionné image bi bës backspace bu ñu defee backspace léegi duñu sélectionné bloc dañuy désélectionné bloc yi bu ñu désélectionné bloc yi li ñuy def mooy maanaam dañuy importer image bi noonu rek sans pour autant laal bloc yi dañuy def fichier importer jël benn image bës ouvrir léegi boo seetloo image bi mi ngi ci aperçu doon ko gis fii waaye mi ngi feeñ seen machine duñu cliquer ci biir ci extérieur bi dañuy dem ci bloc A bi ci kaw ñu ñëw ba ci wetam ñu cliquer boo gisee da koy dugal ci biir bu ñu defee Ctrl Z buñ ko sélectionné wuloon maanaam dañu ñëw cliquer rek ci biti bañ a cliquer ci biir bloc bi da ngay gis da koy sànni ci biti léegi boo jegee benn bloc da ngay gis da koy dugal ci biir boo sélectionné bloc bi da koy dugal itam ci biir donc loolu mooy différence bi léegi dañuy jéem a xool nu ñuy ajuster image yi par rapport ak bloc yi parce que bloc yi boo ko importer da ngay gis ni que image bi day gën a rëy bloc bi ndaw bi nga defar donc yow il faut nga jéem a wàññi image bi ba mu tolloog bloc bi te foog nga wàññi ko de façon proportionnelle léegi dañuy jël image bi nii suñ jëlee image bi da nga seetlu ni que image bi dafa rëy gis nga dugg na ci biir bloc bi mais dafa rëy léegi buñ sélectionné ci image bi da ngay gis ni que ni maanaam image bi dafa dépassé suñu bloc bi gis nga bloc bi nekk autour léegi dañuy sélectionné image bi ñu dem ci fenêtre ñu dem ci propriété buñ demee ci propriété di ngeen gis ni que ni maanaam am nañ ay option yoo xam ne fii moo ñu permettre ñu ajuster image bi ci biir bloc bi léegi boo seetloo dañuy def remplir le bloc proportionnellement mooy option bu njëkk bi boo bësee da ngay seetlu ni que maanaam da koy remplir de façon proportionnelle bu ñu tegee bi ci topp mooy maanaam ajuster le contenu proportionnellement bu ñu ko bësee da ngay gis maanaam ni que day bàyyi tuuti espace ci biir bloc bi mooy maanaam da ko ajuster proportionnellement boo seetloo ci kaw ak ci suuf donc bu ci nekk am na lu muy def ci image yi yéenay xool lu leen gën a arrangé ci ajustement yi léegi dañuy jéem a essayer troisième ajustement bi bu ñu bësee troisième bi boo seetloo da koy forcer léegi forcer bi baaxul nag parce que bu fekkoon ni bloc bi dafa ëpp image bi da koy taaw yi troisième bi léegi troisième bi nag du lu ma leen di conseiller li ma leen di conseiller mooy ngeen di jël bu njëkk bi waaw mooy maanaam ngeen ajuster ko proportionnellement yeneen yi ci topp nag dinaa leen bàyyi yéen ngeen seetal ko seen bopp ngeen def ay recherche boo leen bëggee aussi ngeen poser ay questions comme ça ñu gën ko toj léegi dañuy jàll ci beneen xeetu importation dañuy dem ci importation bi nga xam ne importation multiple la importation multiple mooy maanaam importation yoo xam ne ay éléments yu bari léegi suñ demee ci fichier suñu duggee ci importer li ñuy def mooy maanaam dañuy am ay logo yu bari boo amee ay flyers yoo xam ne ci suuf ay logo yu bari ñoo ci ne donc li ngay def mooy maanaam da ngay sélectionner logo yëpp boo sélectionner 3 logo yëpp nga bës ouvrir boo bësee ouvrir nag da ngay seetlu ni que ni maanaam day ñëw en aperçu mais doo leen ko gis aussi pareil comme fii bon c'est dommage mais naa ci jóg quoi loolu léegi dañuy cliquer ci flèche directionnelle yi bu ñu defee cliquer glisser cliquer ci flèche de gauche bi flèche directionnelle yi bu ñu cliquer benn yoon ñaari yoon da ngay gis day créer 3 blocs mooy maanaam bloc bi ñu cliquer glisser ak yeneen ñaari blocs yu ñu def ak flèche bi donc boo bàyyee da nga gis day dugal logo yi wala image yi nga sélectionné de façon proportionnelle ci biir kii bi léegi bi yoon dañuy essayer beneen xeet boo xam ne de façon verticale la koy def maanaam dañuy jël flèche haut bi ñu cliquer ci boo seetloo gis nga da koy def
mais bi yoon da koy def de façon verticale. Donc boo bësee gauche bi mooy pour mu def ko de façon horizontale, boo bësee haut mooy pour mu def ko de façon verticale. Donc lii lañ amoon tey ji ci mbirum importation image ak gestion de bloc d'image ak ajustement yi ñuy def ci biir bloc d'image yi. yaakaar naa ni leçon bi neex na leen, na ngeen abonné, na ngeen bës loxo bu bleu bi ak sonné bi te xaar yeneen leçon yi ñu leen di andil ci ay diir gu gàtt. kon bokk ñu def noonu ba beneen yoon incha allah ciao ciao.